topp jotaayu Cheikhul Khadim ak mbooleem njabootu Serigne Touba gépp rek di leen jox nuyoo Serigne Abo bi nga xam ne moo jotee jotaayu Cheikh Mouhamadul Fadal ñu jël bis bi jox ci Serigne Fallou ak cër mu ànd ak gone yi ñu fekk ma fi ñoom jóge Touba ñëw mooy sëti Cheikh Mouhamadul Fadal Serigne Soy bu ne ci bopp bi ak mbooleem ñi mu àndal ñëpp rek di sant bu baax a baax tey gërëme tey ñaan ci jataay bi yàlla na doon jataay bu yàlla nangu te doon jataay boo xam ne nii Serigne Touba bëgg na ko nin ko bëggee rek Serigne Touba jàppale na ko noonu suñu blaat suñu xol sedd na yàlla na ko teewee nagari déwén te yàlla defal la ci lu kawe sa njort yëngu nag dafa mënta ñàkk ab yëngu dafa mënta ñàkk il faut nit yëngu waaye fexe ba yëngu ci loo xam ne ku la ci fekk du ne accam moo gën man nag seen bàyyi seen maam miin naa ko man 69 laa ko xam man Touba Belel laa nekkoon Ndindi laa jóge ànd ak Sëñ Asa ñëw toxu si Touba Belel fekk ko mu ànd ak Sëñ Abdou Lahad man xam naa seen bàyyi la ca dolli ku Cheikh Maram Jee xam naa ko ndax man du ma jóg foofee Galas Maane laa daa àndal Maamun Mbakke ñoo bokkoon jenn daara alxuraan ñoo bokk mbokk na ma ñibbi si miir seen kër waaye ku xam seen kër xam ne ay nit lañu ñu sant Mbakke waaye dañ koo teg nee nag la sëñ Fallu waxoon ne sant Mbakke du pal ñaq la laa leen xame sëñ Fallu mooy tawab sëñ Cheikh Maram Jee mi ngi fi sëriñ Fallu moom sëñ Saam moo fi ne kon jataay bi jataayama ñoom ñoo kon yàlla na leen fi yàlla yàggal mbir nag dafa toll ci ne jamono dafa toll foo xam ne sëñ Touré man def naa la xarit dégg naa li nga wax lépp loolu dong moo mat a am nit day am kilifa loolu mooy dëgg duñ sëñ Tuubaa suñu kilifa waaye dañ fexe ba buñ sëñ Tuubaa jëppi nañ fexe ba sëñ Tuubaa duñu jëppi nag mooy nañ fexe ba sax ci li nga xam ne moom la bëgg buñ ko munta matal nañ ci jëm lu nu man buñ ko defee lépp mën naa baax njabootu sëñ Fallu bi ngeen dugal ci bis bi nag ñëpp sant nañ waaye nag jotaayu sëriñ Abo lañ fi teewal pour ginnaaw gone yaa ngi nii lépp bu bañ egsee rek laa war na bàyyi sooy bu mu eggale lépp waaye nag ginnaaw dañ ne ma doog il faut nga fekke ko loola la waaye man min naa sëriñ Saam sëñ Saam ak ma koo xam waaye nit ku bëgg lu baax la nit ku bëgg lu baax la nit ku am jom la nit koo xam ne tam nag sëñ Abdou Lahad mi mu nekkaloon ak mag ñi mu nekkaloon kenn kooku ci ma sayib mustaam ba muy ñëw Touba Belel bay defar jumaa ji ci ëtt ba fa la ma fekk waaye booba maa ngi ñëw biir këram gii dafa ànd ak ku ñuy wax Maam Mor Mbakke nu di fa ne maa ngi moom ñu bokk daara di ñëw ma xam miin ni ma miine seen waajur yi miine wu ma leen ko yéen gone yi xaw ma leen waaye seen waajur laa miin soxna Daba mu ngeen wax nee na maay sëriñam ndax moom daa bëgg sëñ Fallu waaye lii rekk la nañu yëngu ci sëriñ bi te xam li nu yor lu mu doon buñ ko faaye li xew nag li nga wax dong mooy dëgg nan moytu te xam ne li fi nekk ko liggéey kenn mënu ko yàq te li ñu àndeek moom it nag kenn mënu ko yàq xanaa kay yaa yàqu yow tabax muy dox moom waaye mënut a tee mën a dox wasalaamaaleykum wa rahmatulah toog ak mbooleem ñu ngi àndal ñu ñëw soxna Asu Saam mooy soxna Baali soxna Baali mooy soxna Asu Saam ndax ñoom ñaar kenn ku ne fan la joxe ca at yan ko dem ci mooy ci li ki doon wax ci thème bi rek ci ak ndaw waaye de sooba ginnaaw te yaafu soo ko que si nous sa ba sur soxna Asu Saam dafa deuxième kenn Baali yi mat na ëpp na 3000 boo nee Baali mun taxaa nga ciy teg loolu nag de pas-pas la ak yéene Serigne Sam Dula nag lu ñuy def ci Sëñ Tuubaa woola ci wala ñu jiital la ci loolu tawfeex la ci jom ji ci pastéef bi ak ci jàmbaar bi kon nag sëriñ bi ñaar yii ni sa ñaari waajur yi ñoo la ko jox soxna Asu Saam sant na la gërëm na la mi ngi lay ñaan soxna Baali it nee na moom ne lu soxna Asu wax rek loolu la soxna mi même it doxee na ci yéene doxee na ci pas-pas ñoom soxna yëmmu ñii ak ñoom soxna mi xuma Tuubaa leen bàyyi koo ñëw kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp léegi bu sëñ bi waxee nga xool li des ci programme bi gannaaw man maa waroon a wax nga xool keneen ku war a wax ñu jox sëñ Seexu mi nee na bu ñu ñaanee ba noppi délégation dem seen tali noppal bis bi daal dama ne li taxoon nga woote ko réussir ko Serigne Touré mii thème bi mu def sëñ Ahmad Serigne Touba Mbacke jàmbaar jërëjëf tabaarkalla jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh
asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci yonentam bu tedd ba alayhi salaatu wa salaam di sant sunu yaakaar tey ak ëllëg Seexul Ahmadul Xadim di sant bu baax a baax tey jéggalu kàddu yi ndax boo xasee ba woote rek def nga lu diis waaye saa soo wootee ña nga woo rafet na nga jottali leen ay kàddu di kàddu cant di jéggalu sëriñ Cheikh Oumy jotaay bu yàgg bi ak toogaay bi di jéggalu mbooloo mi ci lii ma takk day ngànt moo tax ma takk ko di jéggalu baax a baax Mbàkke lii ma takk day ngànt moo tax ma takk ko di ko jéggalu suñu kilifa yi baax a baax ndax waroon na maa mel ni ñëpp rek waaye ngànt mooy dabe di sant yàlla bu baax a baax sëriñ Ahmadou Touré jërëjëf Touré alhamdulilahi rabil alamina xol yëpp sedd na xel yëpp it dal na ndax bi sëriñ Abdou Lahad wootee kaddu yi nga fi wax buñ ci yemoon rek doy na sëkk ndax doy na yóbbal ren ba déwén jërëjëf Touré lépp lu fi nit waxit ci wax jooju rek la koy sofaat dama ciy sof wax joo xam ni da nga ko wax ci ki nga xam ni moom lan wooteel bis bi muy sëriñ Sam Mbacké Ndoulo li ma cay jiital nag mooy kan ndax nit baax na ñu xamle ko bari na ñu koy dégg ci tur wi lañ ko dégg bari na ñu koy dégg it xam ne sant na Mbacké rek lañ koy dégg waaye xamuñu mooy kan dëgg-dëgg mu bawoo ci ñaari waay jur kan cay jiital di sëriñ Moodu Mbacké ku ne xam na ni mag ñi bu njëkk kenn ku ci nekk sa turu waajur wu jigéen la daan dàkkantele ñu ko daan wax sëriñ Moodu Faati Mbacké sëriñ Moodu Faati moomu sëriñ Moor Mbacké moo ko jur ñu koy wax sëriñ Moor Soxna sëriñ Moor soxna mii waajuram mook soxna Assuwaalo ñoo bokk ndey ak bàyyi Ahmadu Soxna bu sodi seen waajur sëriñ Moor Soxna moomu Ahmadu Faati Mbacké mooy waajuram ñu gën koo xam ci Ahmadu Jee moomu mooy taw Ibrahima Mbacké Awañang mii ñaareel bi doomi maam Mahram ci góor ndax maam Mahram soxna Mbacké Awañang la njëkk a jël soxna Awañang la njëkk a jël taawloo ci jigéen ñu koy wax soxna Mbacké Awañang mu jëlaat soxna Farimata Seck am ci taawam bu góor muy Ahmadou Farimata ci la soxna Awañang am Ibrahima Mbacké Awañang di doonoon loxo nday joor maam Mahram ci kooku la sëriñ Sam Mbacké bawoo waaye juróom wu jigéen tudd soxna Marème Jee Saaxo gii nga xam ni moo nekk ci wetu Xuru Mbacké ñu bari miin nan ko sëriñ Modou Makhtar Saaxo mi jur waajuram foofu la bawoo woon bokk na ci tegtal yi dana wax ni bi sëriñ bi joxee ndigal sëriñ Bay Jaxate ak ñam àndaloon ngir ñu yeesalaat barabu rakkam jafa tëddoon bin demee caaxo googu sëriñ Modou Makhtar Saaxo moomu bokk na ci ñi leen doon war barab bi nga xam ni fi la rakki sëriñ bi tëdd sëñ Habibullahi ñooñu ñoo meññ sëriñ Sam Mbacké Ndoulo muy ku teel a am jom nag lool ci ndaw ni ko sëriñ Ahmadou Touré waxe ndax bi muy am juróom-ñaari at ak lu topp tuuti rek ndax 1920 la feeñ jamono bi fi sëriñ bi jógee 27 teguñu ci lu bari waaye juróom bu góor jóge fi di sëriñ Modou Faty bàyyi ko fi muy gone sëriñ Gaawaan jël ko yar ko moo ko yóbbu càqameen ci wetu Gaawaan boole ko ku ñuy wax sëriñ Modou Makhtar Touré moo ko jàngal alquran jàngal ko xam-xam bokk na ci jomam bi mu fa nekkee ba jàng alquranul karim ba pare bi muy am ay at yu néew ci la jóge càqami ñëw Gaawaan samp fa kër booba amagul ñaar fukki at yàlla del koo defal tawféex muy ku teel a am jom teel a xam lu baax teel a bëgg lu baax moom sëriñ Sam wax na ni la ko jëlee Gaawaan googu lu tuuti la dafa tudd sëriñ Sam Mbacké sëriñ Gaawaan amoon doom ju tudd sëriñ Sam bokk na ci jomam am ñuy wax ni sëriñ Sam mii de mooy sëriñ Samum sëriñ Gaawaan ngir tawféex ji ko suñu borom teel a defal ak daraja jum teel a am jaawale seen ñaari tur yi moo ko fa jële ngir jomi boppam ñaari tur yi ndax bëgg jom ji mu bëggal boppam bëggut ñu koy jaawaleeg
moom sëriñ gaawaan ndax buñ ko jaawale rek day mel lu ñu ko defal sëñ gaawaan lañ ko defal mooy maam si xant mu jóge càqam mu jóge gaawaan gental kër ya ñë del si ndula bi mu ñëwee ndula magama ko fat muy sëriñ Cheikh Mariam Dieng mi waajuru sëriñ Sam mi ci këram la nekk moo ne bi mu ñëwee ci jom ji ngay wax mënoon naa ñëw nekk fa ba ni mu ko jekkoo waaye ci jommi boppam bi mu fa toogee ab diir ba dal dafa àbb kër nekk loolu jom la ci jom ji ngay wax ci ndaw booba ñaar fukki atam day door a mat bi muy ñibbi si ndula bi mu ñëwee ndula ñu abal ko kër mu toog fa ab diir jóge fa ñu joxaat ko geneen kër ci la naalam bii nga xam ne mooy këram gu mag yi nekk ci ndula bi muy am ñaar fukki at ak juróom di 1945 ci la taxawal kër di jël soxna ñaar fukki at ak juróom waaw waaw mbiru denc kër moomu daf ci am ku mu denc koo xam ne ñun day suñu bàjjen muy sëñ Mor Fati salaamaaleykum waaw muy Mali Maane waaw yaakaar moo ko ji soxna yow si ma fàtte doomu sëñ Mor Fati rek sëñ Mor Fati moom la jëkk a yor ma jur soxna waaw sëñ Mor Fati bi ñu ko xamul waaye mu la sëñ Mor Fati dikk am ci jarbaat yaayam mooy taaw sëñ Mor Fati moo jur soxna dara waaw sëñ Mor Fati bi ñu ko xamul kon moo am na sëñ Tuubaa njëkk am ci jarbaat yaayam mooy taaw maam Mor Anta Sali moom ak sax sëñ Mor Jaara waaye li tax ma wax la loolu si Mor Fati dama ñun mooy suñu maam waaye ful léegi foo ko teg rees ko soxna Maane bii nag su sëñ Sam wuti ko moo ko andi sëñ Mor Fati ko proposé ci laa doon dikk loolu la ci laa doon dikk waaw tabarkàlla jërëjëf jërëjëf sëriñ Ahmadou ci leeral googu maa ngi ci doon dikk sax day bokk ci mag ñi lin am lu am jom teewul kilifa yi leen yàlla dénkoon ci li nga wax léegi ñi sëñ Touba yar ak ñi sëriñ Touba jur defar jim leen defar bokk na ci kenn du bokk ci ñoom di yaafus dëgg la sëñ gaawaan bu jëlee sëriñ Sam yóbbu ko daara mu jàngi alquranul karim mooy defaruk sëriñ Touba xam ne sëtam la waaye juram jóge na fi ndaw la am na ay mag ndax ki nga xam ne mooy taawu waaye juram di sëriñ Modou Fati sëriñ gaawaan lañ ko tudde mooy sëriñ Cheikh Mariam Dieng mi waajuru sëñ Cheikh la kon étape bu am solo la kon dana jaar ñu jàngat ba xam sëñ Touba lan la jàngale ci ndaw yooyu ci ban taxawaay la ñu war a am ci diine muy marxala boo xam ne étape boo xam ne ci la yàlla defal doomu aadama mu ciy joxe li gën ci moom te étape tamit la boo xam ne ci la doomu aadama bi di amee kattan suñu boroom wax na ci alquran nee na allahu alladi xalaqakum min dofin summa jaala min baadi dofin quwatan summa jaala min baadi quwatin dofan wa sayba te ci yaxluqu maa yasaaw ndax waxul alimul xabir ku juddu rek gane àdduna booy gane àdduna da ngay ñëw ak doye di loo mën dañ la ko mënal dem ba mu yàgg nga am kattan sam xel mat sa dégg mat sa gis mat waaye boo doxaatee tuuti da ngay duggaat ci ak doye di ak màgget kon marxala boobu nga xam ne ci nit ki ci lay amee kàttan mooy marxala boo xam ne bu am solo la muy marxala boo xam ne mooy recherche mooy koom mi gën a gànjaru nga xam ne dara mënu ko wotte pétrole mënu ko changer mënu ko wotte mënu su ko weccee zircon mënu su ko weccee gaz amul benn matière première bu ñu mën a weccee ak ndaw mooy koom mi gën a gànjaru ci lu nit di am ci lu am réew di am kon mbokk war na ñu ci investir lu gën a bari ci li ñu investir ci ay mbell ak yeneen ndax ndaw moom ku la ko gën a defar ku la gën a defaru ay ndaw rek moo la gën a baax réew moo la gën a ëpp avenir bu ñu baaxee rek lépp baax kon ndaw
ci société bu mu mën di doon mooy élément yi nga xam ne moo koy dundal. ndaw mooy li nga xam ne mooy moteur bi yëngal, mooy moteur bi wommat, mooy locomotive bi nga xam ne mooy wommat saxaaru société bi. ndaw yi ñoo koy wommat. moo tax ba bu dee ci wàllu économie ci seen mbagg lay tegu mbaa du dem, bu dee ci wàllu politique culture sociale lu mu mën a doon bu ci ndaw yi jàpp du dem. kon buñ ne journée culturelle Serigne Sam la ñu tuddee ko thème bi ni ñu ko defee Serigne Sam doon exemple ci ndaw li mu doonoon ba mu fa tolloo na mu defee woon ba li mu réussir ko, kon yaakaar naa ne loolu am solo. suñu delloo ci statistiques yi mooy al ihsaayaat yi dañu wax ne taux ndaw ñi ci réew yu gën a bari 50% la. réew moo dem ci adduna bi ndaw ñi mat nañ 50%, dañuy dem sax ba day mat 60%. waaye ñu gis ne seen taxawaay ci jël fa ñuy jëlee décision, seen taxawaay ñoom ndaw ñi ci yanu seen responsabilité comme ni ko sëñ Sam defoon ba mu fay toll, gis nañ ne dafa tuuti trop, mën nañu wax sax ne daanaka amul. te ku bëgg a tabax avenir, bëgg a plan defar sa réew, faw nga tegal nouvelle génération, nga boole leen ki say priorité, nga boole leen ki sa ay xalaat ak ni ngay jëfe. moo tax ba mbooleem ñiy xeex réew yi léegi bu ñu ñëwee li ñuy njëkk a def mooy attaquer ndaw ñi, fexe ba ndaw ñi yàqu, gëm fo, gëm caaxaan, gëm noflaay. alxuraan nee na li ma bëgg ci yéen mooy ngeen nekk ñu yàlla di fonk, yàlla jëg ñu yàlla ñoo xam ne bu ñu dellusoo ci suñu borom dañuy nekk ñu yàlla fonk. waaye nag wa yuridu alladina yattabiuna ash-shahawat an tamilu maylan asima. ñi nga xam ne bakkan rek la ñuy topp, caaxaan rek la ñuy gëm, mooy ñoom seen gëm-gëm yéen noonu leen di dévier ba du ngeen aw ci yoon wi nga xam ne moom ngeen war a aw. moo tax tey da ngay gis ne ay yu baree bari samp nañ ko di ci jaareele ndaw yi, di leen fabbi ba seen temps ndaw ñu jeexal ko ci loo xam ne waruñu ko woon a jeexal ci loolu. bokk na ci réseaux sociaux yi, réseaux sociaux yi nga xam ne léegi ndaw ñi ñoo ko inondé, ñoo ko fes del te li gën a bari ci la ñuy jeexal seen temps. te di wax di saaga ay kilifa, di wax lu ñu wër te wax, di perte seen temps lu ñu def ko te ay ndaw a koy def. te alquran waxoon nañu ne fala taqudu maahum ata yaqudu fi hadisin xayri innakum isan misluhum. buñ dee waxat yu mel noonu bu leen déglu, bu leen fa toog, su ngeen ko defee yéen a yem. alquran waxoon nañu ne walaw laa istami'tumuhum qultum ma yakunu lana an natakallama bi hada subhanaka sa buhtaanun asim. su ngeen déggatee lu mel noonu bu leen commentaire. alquran waxoon nañu ne law laa istami'tumuhum sanna al muminina wal muminati bi anfusihim xayra. lu tee ba ngeen ko déggee ngeen gëm ne lii du dëgg, ngeen def njort lu rafet ki seen numéro bi jullit. alquran waxoon nañu ne ya'izukumullahu an ta'udu li misli abadan, bu leen ko defati, bu leen dugg di ci réseaux sociaux yi di ci perte seen temps. alquran waxoon nañu ne yéen na ngeen xam ne li ngeen war a def mooy sacrifier seen dund gi, seen temps boobu ci lépp loo xam ne da leen jariñ tey war leen a jariñ ëllëg. loolu tam dafay nuróog la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. yonent bi dane woon juróom-ñaari nit a ngi nii yowmal xiyaam yàlla moo leen di keral ci ker gi nga xam ne kenn amu fa ker ku dul moom. bokk na ci lam ci njëkk lim mooy shaabun nasaa ala ibada, mooy ndaw loo xam ne dafa judd rek xam li ko war responsabilité am ci diggam ak boroomam mu jëm ci. kon loolu mooy li war. am na ndaw lu alquran tudd muy yaxya, yàlla dana ko yaa yaxya xusil kitaaba bi xuwa, yow yaxya jëlal sa diine te jël ko ak fulla. alof nag day wax ne xel mu rafet puso bu wadd la, ndaw dina ko for, mag dina ko for. moo tax mu ne wa aataynaahu l-hukma sabiyya, man yàlla jox naa yaxya moom li muy doon gone lépp jox naa ko xel mu rafet te fekk xale la. kon xale muy góor muy jigéen du tee mu war a xam mooy kan,
ak fan la jëm ak lu ko fi indi lan moo ne ci kanamam yan responsabilité la war a nekk. mbokk yi jamono yi waxambaane googu muy ndawal googu xéewal la yoo xam ne nit ki bu ci tolloo war na koo xam. suñu borom ci làmmiñu yonent bi dafa wax ne laa tasuulu xadama abdin yowm alqiyamati xata yusala an arbain kenn ci yéen du jéggi tànkam yowm alqiyam ndare ba dañ ko laaj ñeenti yëf bokk na ci sa taawu ndaw ci loo ko passé sa ndaw gi ci loo ko jeexal ndax ci sàkku xam-xam ndax ci jaamu yàlla ndax il faut ñu laaj la ko kenn du jël sa temps rek perte ko ci sa ndaw te ëllëg yowm alqiyam suñu borom du la ko laaj kon nag war nga xam man bi ma ci tolloo naka laa war a def wala bi sama njaboot tollee naka laa leen war a encadrer mbokk yi ndaw loolu itam nañu xam ne lenn rek lañ ko ci njàngaleem Sëñ Tuubaa lañ ko sant te war na cee bàyyi xel mooy jub gis nga ndaw ngànnaayam mooy jub laa tastaxilu ani huda bu leen am intérêt ci leneen lu dul jub nan lay jube fexe ba jub su ko defee rek lu mu bëgg dina ko am dina am gàllaaj mbokk yi dañuy gis ne pour xale bi jub pour mu am sécurité pour ndawam ñu mën ko encadrer faw mu am kilifa muy lu raar ci ndaw yi léegi ku mban sa bopp defe na yaa yilif sa bopp loo neex def fa loo neex dem xeeb sa kilifa loolu itam bokkut ci njàngaleem Sëñ Tuubaa bokkut ci njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi daf daan wax ne na ngeen di jëfandikoo ash-sam'a wa taa topp ndigal bàyyi tere wala wulitum abdan abasiyan donte yéen naar yi dañoo dem ba Éthiopie ñu indi fa jaam bu ñaaw bu gàtt ba bëri ñu ne kii mooy seen kilifa na ngeen ko jàppee comme seen kilifa loolu tam bokk na ci njàngaleem Sëñ Tuubaa ndaw dafay nangoo am kilifa loolu yaakaar naa ne sëñ Sam kenn du ko ci joxe kenn du ko ku ci joxe misaal mu doy sëkk. léegi nag te kilifteef googu mooy intérêt boo gisee sëñ Mbay Jaxate wax naan am kilifaay li am solo soo ko amee am nga solo soo ko amul ku wéeruwul yomb ba ma ndaw fi mu war a wéeru dëgg rek mooy kilifteef te bu mu ko xeeb dama leen di joxe benn misaal Cheikh Oumy mi di doomi Cheikh Mouhamadul Fadal bu julli jotee mu d'accord ci ne naa jiite wala sëñ Abdou Rachaq mi wala mbokk yu tedd yi ñu d'accord ne man naa jiite man mu ñàkk solo mi naa doon kilifa jaamu yàlla gi sëñ Cheikh Oumy gi daa moo ma def kilifa ma nekk kii war a yilif julli gi lu mu baax su ma njëkkee wax allahu akbar yàlla na ko sa julli accordé tubu ko parce que yaa ko def kilifa te royoo ko su ma njëkkee sëlmal mu ne ko déedéet su ma njëkkee rukkoo wala mu njëkk maa sigi mu ne ko li nga ko defee rafetul dañu laa wax nga roy ko te moo ma dàq jàng gën ma deret gën ma lépp mais comme que nangu na ne maay kilifa ci julli gi rek mu ne ko respecté ko du ca yam de lépp loo jëf ànd ko kilifa boo noppee mooy la yow kat lii boo ko jëfoon benn yiw laa la ci fay mais comme que julli la ànd nga ci kilifa dinaa la ci yokkal 25%. julli gi nga ànd ak kilifa ñaar fukki daraja ak juróom la ëppee julli gi nga xam ne yaa ci sa kilifa bopp lépp nit noonu la mel lépp noonu la mel te kat li ci dese mooy booy dox di jëf ay jëf yow képp ba juum ci suñu boroom danaa la bu dee jullee bu dee yow képp yaay julli nekk sa kilifa bopp mooy ne su yóotal xabla ba fekkee da ngaa wàññi su yóotal baada ba fekkee da ngaa yokk waaye boo ci amee kilifa mooy ne baal naa la ko daal ne sa kilifa gi sax du ma ko yan man yàlla maa koy gàddu lépp noonu la mel il faut ñu wut kilifteef nangu ko te kilifa kenn du ko xeeb kon mbokk yi loola mooy li nga xam ne mooy munta ñàkk alquran day wax ne atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum topp leen yàlla topp bu yonenteem topp seen kilifa muy lu raar jamono yi nag léegi kilifteef moom loolu day wuuci na ak njàngaleem Sëñ Tuubaa
kon loolu nañ ci bàyyi xel. gis nga sa kilifa googu même su mirut ndam war a mel ci sa gis-gis yow toppal. gis nga imaam bi bu jàpput tiimul yàlla na mu yoree janaba bu la jiitee sa ñaar fukki darajee juróomi dara du ci wàññiku sa julli gi dara du ci wàññiku moom kay lay concerné waaye sa yoon nekku si sa yoon nekku si. kon mbokk yi ndaw yi tam loolu bokk na ci njàngaleem sëriñ bi ñu bàyyi xel ci kilifteef gi rawatina way jur yi sëñ Saam day diggam ak sëñ Fallu kilifteef rek la fa doxal gu mat sëkk kilifteef gu mat sëkk la fa doxal digganteem ak képp koo ko dégg ci kër kilifa fu mu jaar kilifteef gu mat sëkk ko fa bàyyi woon. kon way jur itam nañ leen di gën a jox cër sëñ Tuubaa dafay wax de boo ko de ci njàngaleem sëriñ bi ci diggante nit kee way juróom wa birra walidayka warfuq bihima wa kun mubadiran ila amrihima wantahi an jumlati ma qad hadnahaak anhu li rabbika fa yasdaaka hulaak. nee na say way jur da nga leen fonk da nga leen topp buñ la digalee gaawal jëf ci lañ la digal luñ la tere na nga ko bàyyi soo ko defee suñu borom yokku la ak yëkkati. mbokk yi bokk na ci topp ay way jur fonk sa wëllërey way jur fonk sa xariti way jur loolu lépp njàngalem sëñ Tuubaa da cee bokkoon kuy sa way jur boo ko fonkee ba noppi koo gis nga xool kan ma doon xaritam rakkam ya bokkam yi. waaye léegi li xew da ngay gis way jur woo xam ne dafay jóge mel ni man ay baayam yu ndaw fay nekk toppatoo du demmeeku du seeti daram yi du ci teg loolu tam baaxul. mbokk yi topp way jur dafa bokk ci jikko yi gën ci jikko yi fonk ko. Ibni Mas'ud radiyallahu anhu daana yonent bi wax ma jën jëf moo gën ci jëf yi mu ne ko julli ci waxtu bi génn gul nag ñu ngi ci muxtaar bi bala ñoo noppi soob yàlla sëñ bi moom loolu la njëkk a wax mbiru julli gi waaye dana dugg bu soob yàlla te du weesu julli ci waxtu wa mu ne ko bu ci topp mu ne ko fonk say way jur mu ne ko bu ci topp mu ne ko jihaad li muy màgg topp way jur ko jiitu. kon loolu tam nañ ci di bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi li lay xamal ne ndaw gi am na solo trop. xam ngeen Kofi Annan mooy l'ancien secrétaire général des Nations Unies dafa am wax ju am solo daf ne woon bépp société boo xam ne da nga dagg sa diggante ak say ndaw yow yaa dagg sa cordon li ñuy tuddee ci tubaab cordon ombilical mooy lan mooy loolu noonu ko bujj di sax ci jumbax bi bu doom juddoo te ca lay lekk daan jaar ci la naan ngay jaar ci la ay déchets toxiques yi nekk ci moom ci la daan jaar pour mu évacuer génne ko ku dagg sa digg say ndaw nag taxawoo ci nañ te war a taxawe yow yaa jël paaka dagg sa cordon ombilical su boobaa nag li ñu tuddee nasif mooy hémorragie mooy dara gi sotti ko rek mën na faa jaare ba bari société ba dee. kon nit yi loolu lii tamit la rek ngir ñu xam ndaw yi fi ko nit ñi teg même sax am na benn loolu adduna bi yëpp dañ ciy jaaxle. am na benn rapport boo xam ne union parlementaire internationale ñoo ko génne ñu ne lan ñu ko génne le 16 mars 2016 ci fu ñuy wax Zambie ci benn congrès bu ñu fa doon def lu ñu wax dana 45000 parlementaires yi ci adduna 1,9 ñoo ci moins de 30 ans nga xam ne kon ndaw ñi vraiment defuñu li ñu war a def taxawaay bi des na de 1,9% ci 45000 parlementaires yi nga xam ne ay membre lañ ci union parlementaire internationale yi moins de 30 ans yi 1,19% la nga xam ne téeméer bu ne sax ñaar amu ci tey ñu ne Nations Unies mu ne 57% ci adduna bi ci ay ndaw yoo xam ne ni entre 24 et 44 ans ñoom ñooy fal ñooy follee kon war nañu taxaw xoolal bu baax lii nag moo tax islam bi mu ñëwee xam importance su ndaw xam lan mooy ndaw
xam ne ci ngay amee xam-xam ci ngay faggoo lépp ci ngay amee kattan mu jox ko yitte ji mu ko jox moo tax ba bu ñu seetee kilifa gi ñu fi dajeel rek muy Sëñ Sam comme ndawul julit wala ndawal murid saadix da ngay gis ne mate na ko ci exemple bu ñu mënoon a jël ci moom ci fulla ndaw yi léegi ñàkk fayda gi bari na lool ngëm-ngëm pas-pas yu woyof lu ñëw yóbbu la ah ngelaw lu ñëw yóbbu la gauche bu léegi ñëwee yóbbu la droite am na ñoo xam ne ngelaw li dugal leen ci pax yi mënatuñoo génn loolu Sëñ Tuubaa li mu jàngale mooy pas-pas mooy sebaat mooy consensus mooy constant ngeen baal constat nit day am way fii la fi bàyyi mag ñim jotoon a yar bàyyi leen fii dem Gabon 7 ans seen pas-pas yi dara soppiku ci mais yow tax ñun lu ñëw rek fukk ñu loolu ful la loolu wayee di la Sëñ Tuubaa jàngalewul kuy wayee di kon ful la ak way ak sukkandiku ci sa bopp sukkandiku ci sa bopp ñu fexe ba xam yaay kan loolu tam nañ ci bàyyi xel bu baax fexe ba tekki dara bi ci tege mooy boole ci boo nekkee ci dëgg nga am fit parce que boo amul fit doo taxawal dara nit ndaw su nekkee ci dëgg ba nga xam ne lii mooy dëgg day cay demee fit am fit waaye itam boole ci nag complexe gi ci daw yi itam dafa bari Sëñ Tuubaa daawul yar ku am complexe gis nga maam Thierno ba mu ko yebalee keroog ci gouverneur ba mu dikkee bi gouverneur waree fasam bi ci tëbalaka tagalaka def yëf xam nga lu mu ko may benn muuñ bu ndaw xamal ne kon faaliwuma la mais léegi nag complexe gi kenn xamu nu mu tax complexe ñaari complexe yi benn baaxu ci complexe d'infériorité ak complexe de supériorité benn baaxu ci koo gis dem ba yow ko foo mbooloo moo dem defe ne yaa fa gën a ñàkk fayda baaxul wala mbooloo moo dem defe ne yaa fa gën benn baaxu ci walaysa yujibu sawaadul jismi safaatul fata wa suul fam Sëñ Tuubaa ne yoree der bu ñuul taxut a ñàkk fayda kon nañ ci boole fulla ak fayda ak ngor ak jom loolu kon mbokk yi li ma doon wax sànq ci ne tout ci àdduna bi tout bi ni mu ndawee ci xale yi ni ñuy participer ci li xew ci àdduna bàyyi ci xel war ko téye seen loxo daanaka dañu wax ne ñeenti réew képp ñoo ci am 10% ñeenti réew képp ñoo ci am 10% ci ndaw ñi ñu war a def la ñu war a def mooy ñuy jël seeni responsabilité ñeenti réew képp la kon loolu ndaw na ndawaaye goo xam ne war nañ ci di bàyyi xel te mooy Suède Norvège Finlande Équateur képp ñoo fa am 10% ci seen ay représentatifs ci wàllu fa ñuy jëlee ay décision muy parlement ba yu mel noonu mbokk yi ndaw yitteem day yëkkatiku ndawal Sëñ Tuubaa yitteem dafay yëkkatiku Sëñ Tuubaa dafay wax ne fa aali himmataka fi umuri dunya wa uxra tuxsa bil ujuri nit ki yitteem da koy yëkkati Sëñ Sam ku yëkkat ku ay yitteem yëkkati ko woon la mooy loo bokk ak say ndaw say moroom di ko wuti mais fexeel ba bu ñu la ëppale fexeel ba say moroom bu ñu la gën fexeel ba bu ñu la ëppalee lu baax loolu mooy yitte Sëñ Tuubaa ni muy yaree ndaw yi loolu la mooy dañuy fexe ba tey seen yitte yëkkati ko loolu tam dañ ci di bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax loolu nag ku dem ci alquran da nga koy fekk ndawi lislaam yëpp noonu lañ mel yonent yàlla Ibrahim yàlla sax fatan la ko tuddee yonent yàlla Ismaïl doomam xool leen Sayd ibnu Arish alquran bii nga xam ne mooy al mujisatul xaalida mooy alquranul karim
Seydou Ibn Aas bi mu koy bind 13 ans la am 13 ans nekk secrétaire waxi am 13 ans fukki at ak ñett ñun damay dem ba am juróom fukki at dafa deman gone laa ba léegi te kat Cheikh Mamadou Fari sa way juwuteel yi ñooñu sëñ Touba defar ñi ay doomam mu def ci ñoom lu mu deful kenn ak ñi mu defar ñoom bi muy à 12 bi muy sanc lu Ndindi 24 ans 1888 ba 1884 24 ans nga tojub àll toj àll di liggéey bari jom fa séeni yow lii li sa sëñ Touba digal nga def ko ci 24 ans kon moo rakkam yu baax yi bagam yu baax yi kon ala kulli xaaleen nañu xam ne ndaw lépp lu fi baax moom la Abdoulaye ibnu Abbas moom la ñu tuddee xiprul umma mooy foo réew xeet wi bi yonent bi faatu ngeen bàllo bi yonent bi di génn àdduna baax na xam ngeen ñaata at la fukki at ak juróom ibnu Abbas loolu la am bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di faatu waaw léegi si loolu waaye nag loolu kon dafa bari ci biir diine dafa bari ci diine kon nañ jël ay référence ci ñooñu sëñ Sam mi mat na ci référence li xew tam léegi dafa doy waar léegi ndaw yi dañoo jiital alal ci xam-xam loolu mënut a nekk jiital am ci xam-xam mooy jiitu il faut ñu fonkaat jàng il faut ñu fonk jàng fexe ba tawxiid surtout nit ñi am tawxiid ndaw te am tawxiid léeg-léeg nga gis loo xam ne dëgg na manque tawxiid ma nga ca ci ndaw ñi ñuy def loo xam ne du ma ko tuddee xaru waaye léeg-léeg ñuy sóoboo ci géej gi dëgg loolu looy na waar loolu kenn du ko mënu ko tuddee xaru ndax kuy dugg ku nekk àgg nga bëggoon yegg nga bëggoon waaye nag risque yi ñuy jël nag léeg-léeg nag bu amoon tawxiid duñ ko def moo tax sëñ Tuubaa dafa wax ne fa qaddimu haqaa'id sunniya mujarradatin hanfiran wa mirya awwal waajibin ala muridi tahsinu saadihi min tawxiid sëñ Tuubaa bu daan yar ndaw la muy njëkk def mooy def ci moom tawxiid nañ gëm yàlla wéetal ko ci liñ koy defal mooy jaamu gi wéetal ko ci ay meloom moom suñu borom loolu mooy tawxiid uluhiyya ak tawxiid rububiyya sëñ Tuubaa ndaw yi soo gisee ñu am fit régaluñ dara di ay jàmbaar puisque tawxiid dafa nekk seen xol kon loolu tam nañ ci di bàyyi xel bu baax isabtadal muridu bi tawxiidi wa axawayhi wal fiqi an tasawufin masjidi muntahijan mazhabi ahli sunna maa al jamaati wa tilka al junna sëñ Tuubaa nee ndaw li fekkee xam na pas-pasi sunna yi lépp luy aw duur mu génn ca boppam te mu sóobu mazhabu ahli sunna ànd ak mbooloo mi loolu moo koy ñag kon loolu tam dañ ci di bàyyi xel bu baax te xam ne ndaw moom képp ku koy woyofalal xam-xam sëñ Tuubaa nee ne ku leen di woyofalal xam-xam nee na kooka moo wuutu seytaane ci yéen faw wuñu fonk xam-xam képp ku leen di woyofal xam-xam tam nee na woyofal googu muy woyofal xam-xam ak réer rek la waaye il faut ñu gën a fonk xam-xam tam mbokk yi sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu fonk gi mu fonkoon ndaw ñi tax na mu ak bëgg ñu jàng tax na téeréem yépp ci njëlbéen da koo adressé ndaw ñi tasawudu shiqaar tasawudu shubaan nahju xadaal aaj saadu ñu koy waxeeti saadu safi taallum ay téere yu bari ndaw ñi la ko askanale ngir bëgg ñu jàng ba noppi nag ñu bëgg a jiital koom ci jàng loolu tamit doy na waar kon njàngaleem sëñ Tuubaa ci ndaw ñi mooy nañu xam diine nañu jàng mbokk yi doy na ci sëñ Tuubaa référence ci ndaw lum yar lu mu war a mel moom ci boppam bi muy taxawal lii muy taxaw fanweeri atam li ci tegu bariwul ñi ko toppoon ñëpp moo leen mag sëñ Tuubaa ñi ko njëkk a topp ñëpp moo leen mag te moom ci ay 30 tuuti année la am waaye kon ñoom la ñu am ay 20 quelques années ñaar fukki at ak nangam Cheikh Ibra Fall mi ngay dégg Babul Mouridine
tur bi li muy réy bi muy ñëw ci sëñ bi amul fanweeri at ñaar fukki at ak nangam la am koo fi dégg rek ñaar fukki at ak nangam la am kon pas-pas moo fa nekkoon pas-pas boobu nag dafa xaw a manqué ci ndaw ñi dafa manqué ci ndaw ñi kon boog warteef la ci mbooleem autorité yi moo xam parental la moo xam say way jur la moo xam religieux la muy sëriñ si moo xam politique la war nañu jóg sensé doxalin ci ndaw ñi jàpp ci seen loxo protéger leen xaal yoon wu leer ñu jaar ca su fekkee bëgg nañu diine ji jëm kanam réew mi jëm kanam faw ñu bàyyiwaat xel ndaw ñi ni ko Sëñ Tuubaa bàyyee woon xel léegi nag li xew mooy bu ñu demee ci njàngaleem Sëñ Tuubaa ku bañoon tayel la Sëñ Tuubaa ku bañoon kuy toog loxoy neen la te loolu gis nañu dafa bari ci ndaw ñi sëriñ bi dafay wax ne wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xëyri wahabi sëriñ bi ne sàkk lu lew day farata joo xam ne jullit bu nekk góor jigéen a ngi ci biir jullit bu nekk rek war nga cee bàyyi xel moo tax sëñ Saam mii nga xam ne moom moo ñu fi taxaw moo ñu fi daje tey ngir di ko fàttaliku xool leen ci wàllu développement wàllu économie xool leen jaabel keski ay njàppandal ay ndulo ak yi ma limul ci wàllu mbay wàllu transport wàllu industrie wàllu càmm lépp rek mu joxe ci exemple nekk numéro 1 ci sàmm kenn daqulaa bay transport mbay mi lépp foo ko fekk rek na jàmbaar a ngi nii te ba mu koy taxawal di ndaw muy ndaw ba mujj nekk wéeruwaay ci ñëpp ngir lan ngir mën na dimbale bokkam mais loolu référence la te pourtant ba mu koy def loola doxut digganteem ak taalibeem doxut digganteem ak diineem kon fexoon na ba secteur yëpp mu am ca taxawaay bu am solo te doxut digganteem ak diineem doxut digganteem ak taalibeem mais loolu référence la fexoon na ba bokk ci ñi nga xam ne rijaalun laa tulhiihim tijaaratu wala bay'un an dikrillah mbokk yi Sëñ Tuubaa nee na laa yanfau al ilmu wala al ibaadu bil akli lil xaraami inda soda nee na xam-xam ak jaamu yàlla munta am njariñ bu fekkee boroom da ko ba lekk lu xaram te ku liggéey lu lew lekk lu xaram Sëñ Tuubaa nee na amal bataalatu wa tadyiu al umr bi xayri ma yugni fadaauha yadur ne toog loxee kese rek dara doo ko def nee na ak sànq sa dund yëpp ci lu amul njariñ lor ja cay juddoo day lor maanaam la cay juddoo ci jàngoro yow dong lay lor ndax kat fa talabu raxati fi daaril xuruur fadiatun yowm alqiyamati yasir sakkub noflaay fii ci adduna moom gàcce képp lay indi gàcceeg tey gàcceeg ëllëg kon ndawal sëriñ bi moom Sëñ Tuubaa am njàngaleem mi mu jàngale yar ci ndaw ñi ngir ndaw ñi war a meloo noona moom mooy nag wax dëgg yàlla farlu te bañ a sànq sa waxtu fonk liggéey fonk jaamu yàlla loolu mooy suñu bàkk sax ñun suñu solo gaaw mooy jaamu yàlla ak liggéey ndaw ñi nag daa mel ne léegi moom ñaar yooyu moom xaw nañu ko teg fële su boobaa luy xew wala yasubillah mbokk yi ndaw bal minhuma yaatil murid dayur neen lor képp cay jóge lor rek bi des mooy fa am ay dégg-dégg yoo xam ne am njoomte la te sëñ Saam loolu ku teel na corrigé la boo santee Mbàkke rek fi ne wala nga bokk ci kii damay jël Mbàkke rek ndax mu gën a yóbbaay lépp mais dañ jàpp ne yow wuroo sax liggéey déedéet dañuy jàpp ne sax yow mais loolu sëñ Saam teel lu dindi fii la xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa ñamu yar ay doom yi boppam wax naa la sànq Cheikh Amadou Fadi bi muy tëj àll bi 24 ans la am kon liggéey moom ñëpp ko war def waaw na ñuy liggéey ndawal jullit dafay liggéey
ndawal murit dafay liggéey kon loolu dégg-dégg mu njuumte la ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne faalam bi anna al kasba la yunaafi tawakkulan la takusa itlaq xamal na wakkilu ci yàlla daqontiwute dem liggéey hasbuka min tawakkulin an la tara mujji risqaka siwa rabbul wara nee na maan ma tuuti sëriñ Baye Sam mii daf may jëkkati ne naa la ko doon addiyee sëriñ Sam Dulo may sàkku képp ku fi nekk rek nga lamb addiyee sëriñ Sam addiyee sëriñ Tuubaa ñoo jox ko ndax sëriñ Ahmad Rafa mu sëriñ Fallu daane bu ñu wooyee nit ñi ba ñu wuy leen nañ leen wax lan lañ leen di doyee bàyyi laat li taxoon nga woote bis bi waxtaan wi donc tax na lépp réussir yaa gis lépp ñëw bismillah kon nee na sëñ bi dafa wax ne ci ndaw ñi dem liggéey nee na dàqonte wut ak wakkiilu ci sa borom nee na wakkiilu doy na ci sëkk rek nga xam ne loo mën a kër yi loo mën a jëf nga xam ne résultat ba ci loxo suñu borom la nekk kon mbokk yi dañ gàttal jataay bi ndax liggéey bi si ablaat daa bëggoon ñu liñ ci wax nii xayrul kalaam ma xalla wa dal la waaye nañu xam ne njàngaleem sëriñ bi ماء ولا كالورد منسجما ولا